mu'minina bil qist shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabina boo dee seede ci ngay seede bu doon sa ndey wala muy sa baay wala fu la gën a jege na nga wax dëgg gi rek bu fekkee ne moom moo am toor jox ko toor te bul nooyal wax ja bu ko bul woyofal toor na nga ko waxee ni mu amee rek nga seet sa diggante ak sa borom te xam ne da nga taxaw ci kanamu yàlla te da nga wéet yow dong ak sa borom ci bàmmeel ak sa taxawaay bis penc ba wala yajrimannakum shana'anu qawmin alla ta'dilu noone wala tooñ bu nekk ci diggante ay nit ñu tooñ la ko bu mu tax mukk nga jëng wala nga ñàkk a maandu kon nga xam ne l'islam mooy diine ji gën a maandu ci adduna sa noon ak sa soppee la yemale ci atteleen Seydina Ali dafa am benn waay boo xam ne bii moom la doon layool Seydina Omar boobu moo nekk xalifa amirul mu'minin radiyallahu anhuma bi nga xamee ne waa ji ñëw na ba lay ci kanamu Seydina Omar moom muy kalaame Seydina Ali xaw na sori Sidna Omar ne ko udnu yaa Abal Hasan xam ngeen ne dàkkental arab daf ko def honneur koo wormaal koo fonk nga koy def Sidna Ali ne ko yemaleenu maag sama adversaire bi képp ndax boo ma defee dàkkental boobu yaa Abal Hasan dana mel ni da nga maa wax sama mun ñaa nga war a yemale ci ba dëgg gi feeñ nga gis ni l'islam jàngalee maanu ci sa mbokk ci sa xarit ak ci sa noon nga yemale leen képp nit jullit dafa am lu ñu tuddee damir lu war a nekk ci biir xolam di ko yedd di ko waar di ko gàcceel di ko jajji di ko encouragé itam mënu la ñàkk te loolu iman dong la mën a doon moo koy xamal nit ci problème yi ci kaw yi ci adduna ci dund gi nan leen di defee face iman boobu rasidul iman yi boobu nga xam ne mënu la ñàkk mooy tax jullit du naagu day wékk lépp ci yàlla jullit kenn waru koo xamal ba mu tiit ndax yàlla rek lay gis kenn waru koo dig ba mu jàdd ndax xamul li muy wut bu ko amee daf koy jëriñ wala daf koy lor dana ko yokk wala dana ko wàññi xamu ca dara jullit waru la révolté war na xam àtte bi yàlla xamit li yàlla nam mu jàng muñ xam ko ba lu mu war a dindi dikk mu dindi ko jullit dafa war a muñ ci xéewal ni muy muñee ci musiba lu metti bu ko dalee ni muy muñe bu amee xéewal itam noonu la war a muñe ba du rëy du bew du gis boppam du defee ne moo gën kenn du yëkkati boppam teg fenn teg ñenn ñi ci def fenn du tax ku muy waxal mel ne moo la yilif wala moo la man wala moo la gën a xam wala moo la gën a dara kon jullit dañu ne fa rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haythu tafi l'islam kon mooy laxaab bi nga xam ne mooy laxaab bànneex yi ba duñu màmm yóbbu nit ki foo xam ne du foofa boo gisee jullit boo xam ne day rewal te def loo xam ne ni bu amoon seetlu du ko def ngëm nga ci boppam wàññi ko na ndax hunaaka rabbun ya'lamu xaa'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur bu fekkee ne teew na ci xolam ba faw rek ne suñu borom tabaraka wa taala mi jànlu léppam di gis xolam ba ak i xalaatam te loolu lépp teewul mu wasil ko ay malaayika yoo xam ne ni ma ko waxoon sànq ñoo raw cinéaste bi nga xam ne dafa la teg caméra bi yëngu boo yëngu xef boo xef caméra bi jàpp ko malaayika bi moo raw loolu te sa dara du ko ay sappe sa xef sa raf boo def xam na ko ba noonu nga xam ne cinéaste bi noonu la yemee ci sa saahir moom noonu la toppatoo sa baatin sa biir xol ak li ngay xalaat noonu la ko suñu borom di xamale nga xam ne kon iman mooy li nga xam ne mooy laxaat sa bànneex boobu ba doo topp ba ma jullitu dëgg loolu dafay teew fi moom fu mu toll ndax nit mënul lu dul ragal tiit wala xel mu dal wala yaakaar dara wala xemem dara wala am aajo duñ bëgg mu faju lépp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ko suñu borom sant boo gisee alquran ne alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika hum muhtaduna gaa ñi nga xam ne bu yàlla yëkkatee musibaam nar leen koo teg te du ko dellu mu teg ko ci seen kaw bopp ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu mooy lan nun de yàllaanu moom lu ko soob jëfandikoo ci nun nangu na ko dañuy dellu ci moom ëllëg rek muy seet ni nu nekkee woon fii ci adduna bi ñu indi woon lu mu def xaw ma lu tax mu def ko benn mën nay lu gën ci man ndax gannaaw jullit moom dëkk sax du ko jam ci tànkam mu muñ ko xam ne dogal baa lu dul mu faxas bàkkaaram yépp kon jullit du perte ci lenn lu ko mën a dal lu mu tiis bu xamee ne yàllaa ko def rek mu teewal loolu ci xolam muñ ko
mën na gën jaamu yàlla téeméeri at ndax yàlla dana seet nit ki xam ne ku lott la ci jaamu yàlla sawarul dara ci jaamu yàlla mu teg ko jàngoro wala mu teg ko lu mu bëgg te amu ko wala mu boole ko ay nit ñoo xam daf koy xiir ci ñoom ñu nekk ay noonam di ko xor ñoññal loola du tàggoo moom ba far bàkkaaram yépp ba yëkkati darajaam ca kaw bu yemal xeyam mu dajeeg doomu aadama yi siggi ña ko dàqoon a jaamu mu raw leen ndax ne yemal xeyam ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen métit ci adduna bu keroogee bu leen di fay ga du doon lu ñuy mën a natt wala lu ñuy mën a meetare wala lu ñuy mën a wàññi dañ koy jóor rek te kenn du ko peese bu keroogee doomu aadama bi dana ngee joone ak a neexoon ba ma nekk ci adduna ñu fab ay siso di siso sama yaram wi ba lépp jeex lépp di ay morceaux yu ndaw ndax barik yool bi ak tiisu bis penc ba ni ñu ko fanqale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan misaal toujours adduna ak alaxira am na benn jigéen boo xam toujours mu di leen wan ne njëriñal alaxira moo gën njëriñal adduna ndax ni mu koy waxee toujours rek naan daray adduna jarul daray alaxira benn jigéen boo xam ne dafa amoon rab daf daan daanu di say mu dikk ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga ñaanal ma bañatee daanu mu ne ko mën naa la ñaanal nga bañatee daanu waaye boo continuer muñ loolu daañu la faye ëllëg yomal xam loo xam ne dana sedd sa xol te sa morom yeneen yi duñ ko am mu ne kon nangu tànn naa muñ ngir alaxira gën adduna ndax adduna jarul alaxira waaye ba tey danaa la ñaan loo kon bu ma daanootee bu ma xawitu mu ne ko loolu danaa la ko ñaanal nga gis nit koo xam ne dafa am tiis bu ko dal bu metti mu ñëw di ñaan loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir suñu borom teggi tiis woowu mu ne ko xam nga lu mu la ko tegee mu ne ko déedéet mu ne ko soo muñee de suñu borom dana yëkkati sa daraja yomal xiyaam bu la neexee nag ma ñaanal loolu dañ nga xam ne kon toujours daf daan xemmem loo nit ñi yoolu alaxira xam le ne adduna du dara ndax nit ki bu dajale woon ba moom adduna ak li ci biiram lépp it xamul tey lay dee xamul ëllëg te bu dee perte ko te ni ma ko waxee woon tànk ci nit ki bu tëddee ci lalu deem lépp lu mu gënoon a bëgg ci adduna lay gën a sib loola lay gën a ragal loola lay gën a seexlu loola lay gën a bañ ndax li mu doxoon digganteem ak borom xam ngeen ne xol day ndab la te lenn ndab dong la doomu aadama amu ci ñaari ndab lenn rek la ci am ndab li lu bon bu ñëwee ci lay dugg lu baax bu ñëwee ci lay dugg kon nag am na ci melo yoo xam ne ak jikko yoo xam ne ak jëf yoo xam ne mu ngi mel ne safara ak ndox day ni ñuy tëlee bokke lenn ndab noonu la bëgg adduna ba mu jeex ak bëgg yàlla ba mu jeex noonu lañ tëlee nekk ci benn xol ndax yàlla danaa di wax ne ñetti néeg rek la am ci adduna ñetti néeg rek benn néeg bi mooy Kaaba ga masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam masjidul haram al masjidul haram Kaaba gi nga xam ne suñu borom ne tudde ne ko baytullahi walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila nga xam ne ku fa dem te sellal sa aj far lépp lu ko jiitu waaye ci kaw na nga ko sellal na yàlla rek tax nga dem bul dem ngir puukare bul dem ngir am turu àllaaji bul dem ngir boo ñëwee wuuteeg ñeneen ñi ci des na nga dem ngir yàlla rek xam ne farata la ju mu teg ci sa loos nga fas ko yéenee matal ni nga xamee ne bu julli jotee da nga war a jàpp julli ngir mu war a génn sa baat lu dul noonu ñu laaj la ko ëllëg nga dem aji ngir loolu sa bàkkaar yëpp jeex na suñu borom far na ko naka noonu la gàddaay naka noonu la tuub dugg ci lislaam mel ñu ne kon ñetti néeg yi néeg boobu mooy néeg bu njëkk ñaareelu néeg yi mooy jàkka yi ñetteelu néeg yi mooy xolu doomu aadama xolu doomu aadama nag bu doomu aadama bi xamee ne fii néegu yàlla te leeri yàlla daf ciy war a dugg te leeri yàlla ak xalaati seytaane mënuñoo ànd ci lenn benn xol ni nga xamee ne safara ak ndox mënuñoo bokk benn butéel dana sàmmoonteeg yu bari ndax xol mooy cër bi nga xam ne bu yiwee cër yëpp bu yàqoo cër yëpp yàqu borom xol bi nga xam ne dafa leer ba mel ne jant bi ñaari rakkaam moo gën téeméeri junni rakkaay keneen ki nga xam ne xolam àggul foofu mu ngi mel ne sondeel rek borom xol bi mel ne sondeel moo tax ne borom xol bi mel ne aw xal rek wu ndaw kooku itam moo gën ki ci def xam ngeen alquran ngi wax yawma yaqul munafiqun wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadriba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina yàlla dëgg ne leen ay walbatiku leen jàkkaarloo ndax seen leeri xar kanam yi leeralal mu fi ñu jaar jaamu yàlla ngeen sàkk fa ak leer ni ñu defoon dagam doomu aadama day feebar ba toll ci diggante boo xam ne yëkkati loxoom rek ngir ñi ko soppoon
am lu leen neex wala ñu am yaakaar daf koy të yëkkati loxoom rek daf koy të rawatina ba mu deewee ba ñu suul ko ba yax tey ba mu dekk yomal xiyam ba taxaw ba jëm ca bis penc ba na muy dellootee adduna xam ngeen ne fontoo nit foofu la mën a yem irji'u waraakum faltamisu nuuran dellu leen ca seen gannaaw dellu leen adduna ngeen jaamu yàlla def ni nu defoon ba am leer yi nu am fadriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu suñu borom daal di def miir bu tal bu weñ seen diggante naafiq yooyu gisatuñu borom ngëm yu mbugalum yàlla rek dafa nekk yunaadunahum alam nakun maakum bu ko defee naafiq yooyu di woo borom ngëm yi ay dimbali leen nu du noo dëkkoon ca adduna du noo xaritoo woon du noo daan ànd du noo daan def du noo bokk nangam du noo bokk nangam du defaloon naa la nangam du mas na noo def nangam alam nakun maakum qaalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharuur dëgg la noonu bokkoon nekk ci adduna nii la demee woon demee nii waaye nag yéen a dugal seen bopp ci fitna ju màgg ji kat lii yéen a ko yóbbee seen bopp ba nuy jaamu yàlla gisoon ngeen ñu bi nuy wattandiko li ñu tere giseen ngeen ñu bi nuy sonn ngir am yërmande yàlla ngir am leer gi tey giseen ngeen ñu ngeen lànk walbati ko feneen bu leen ñu fooye kat buñ leen wuyu ngeen di nig da rek naan damay nekk ba mag tuuti wala léegi teel naag bala may jaamu yàlla négal lii danaa ci jëm damay nekk ba beneen yoon wala tey daal aw ma jot damay nii yooyu lor leen watara bastum wartabtum ba loolu indi ay sikki ci seen xol waxaratkumu lamaani yu seen mébét yu yàgg yu gudd yu bari yooyu wor leen nag yooyu leen nax hatta jaa amrullah ba mbirum yàlla nag dikk waxaratum billahi alxaruur seytaane warkat bi war leen fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru tey kay moom du ñu nangu ngeen jot seen bopp lenn bu ngeen moomoon adduna ak li ci biiram ci wurus ak xaalis ak jamaa it suñu borom du ngeen bëgg koo jotee seen bakkan it suñu borom du nangu mukk laa yox mukk duñ ko nangu duñ leen ko nangul duñ ko nangul yéefar yi nga xam ne kon ñi ñuy waxal naafiq yooyu bokkuñu ak yéefar yi fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru léegi ma'waakumu naaru hiya mawlaakum seen kër daal mooy safara te ngeen di sax kat suñu borom teg ci ne ndaw nit gu bon boo xam ne bu wàccul bu ëllëgee du jaaxle foofa waaye bu toppee mébét yu bari yi ak yàqkat yi nga xam ne dañu lay wax luy nuroo dëgg te du dëgg ak ñiy réerale ak neexaayu adduna ak jàmm ji la yàlla defal ci sa yaram ak wërsëg bi mu la wërsëgal nga topp yooyu yëpp doo delloo sa xel bu ko roogee loola rek a fay nekk keroogee la loola rek suñu borom dafa bëgg lu ñu ne la kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum jullit melowoo xam ne mu am li gën a neex ci adduna du ko féete fenn du ko tax a bew ndax xamul lu tax yàlla jox ko dafay cay ragal mbugal ëllëg ndax du mën a motal àq ja du mën a sàmmoonteeg la cay àq yàlla du mën a sàmmoonteeg lañ ko ca sant bu ko lu metti dalee it mu am yaakaaru ne suñu borom fàttiwu ma mi ngi may natt kon daf ma bëgg a setal ba ma set daf ma bëgg a yëkkati sama daraja yawmal qiyaam nga xam ne kon amul dara lu koy naqari ci adduna lu ñëw rek mën na bu fekkee ne gëm na yàlla dëgg te xam l'islam lu ñëw rek day nekk avantage am lu ñëw rek daf koy jëriñ muy musiba mu ko dal muy lu mu bëgg te amu ko muy lu mu ñàkk muy melow ba nit ñi di ko ree lu mu ci mën a doon rek mu fàttali ko ne adduna bi dong la te ci lay yem te adduna lu gàtt la te ëllëg mooy béréb ba nga xam ne boo fa amee lu neex dootu jeex ba mukk boo fa amee lu metti dootoo ci jóg ba mukk mu xam ne kon ni ñuy ñaane ne suñu borom yàlla boo def suñu musiba moo nuy musiba bu mu dal ci suñu diine na dal ci suñu bakkan wala mu dal ci suñuy mbokk wala ci suñu alal wala ci suñu leneen lu mu doon waaye bu mu dal ci suñu diine ñooñu nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam dëgg ñooy ñaan loolu taxale ba sa ngëm di dëgg nga xam ne ngëm mu ngi mel ne bàyyima boo yeew wala garab goo jëmbat di ko suuxat di xont di wëgg di sang di rafetal ngëm di gën a rëy ba àgg ca daraja ya nga xam ne ca ngay mën a jël naa safara dootu la ñeme daf lay ragal waaye da ngay mën a rambu ñeneen waa gis nga alqawlu ma'sur nga xam ne asar la nee ñu nit kattanu ngëmam dana àgg ci buy jéggi siraat xam ngeen ne siraat dafa tiim safara bi ci boppam day tiit naan ko jus yaa mu'minu fa inna nuura wajhika yutfi'uni aw yutfi'u lahabi yow aji gëm ji gaawal sa leeru kanam yaa ngi fay safara wi nga xam ne mooy safara yawmal qiyaama boo déggee Cheikh Abou Yazid Bistami naan safara wa ca yawmal qiyaama bu ma gisoon dana tiit ba fay c'est que suñu borom dafa am secret yoo xam ne dana àgg foo xam ne dana ko def ci moom muy digganteem ak moom jaam ñi secret soo safara ñemewu ko